asalaamaaleykum mbokk mi maa ngi sàkku si yow nga abonné te sem te partagé ngir lépp lu dugg rek nga bokk si ñu ko njëkk am fii ci Daaray Rahman daal njariñ lu ànd ak leen lor. radiyallahu anhu wa ardah. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di leen ndokkee lu baax ci guddi gu tedd gi di yawmul jumaa di guddi àjjuma ñu daje ko tey fii ci kër sëñ Mame Mbaye Seck di ko ci ndokkee lu baax di ndokkee waa kër gi yëpp ñaan suñu borom ñaani yéeg yiw yëpp rek suñu borom def ko ay barke wàcc ko ci ñi koy taxaw waaye wàcc ko ci ñi tax ñu koy taxawal ci barkeeb sëriñ bi ni ko sëñ maam Cheikh waxee ñu am yéene waxtaan ci ñaari tomb ñaar yu am solo muy solos ñaanal ku fi jógee ci lislaam ñaare muy Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdoul Quddus ni mu nekk woon exemple nga xam ne mën naa ne buñ la laajoon Sëñ Tuubaa li mu woote lan la wala liñ bind lan la lépp mën ngaa wax ne mooy jëmmam ja te loolu day mat a xam kon tomb bu njëkk bi rek mooy solos ñaanal ku fi jóge loolu lu am solo la waaye lu mat a bàyyi xel la lu am cëslaay ci lislaam la ndax alquran xam ne mooy sukkandiku waaye jullit ñëpp danga ci fekk ay yu baree bari yoo xam ne day junju ñaanal ku fi jóge te mooy jéggalul ko yàlla waaye ñaanal ko yërmande yàlla bu dee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it li ko tegtale bari na lool te lislaam ñaar yooyu muy cëslaay yi te mooy alquran ak sunna bu dee alquran gis nañ ci suuratu alxashr te mooy saaru sabaxa yàlla bi muy tagg al ansaar ne ñoom de jëm nañ yoo xam ne dañuy isaar mooy dañuy gënal keneen ci seen bopp bu ñu yoree gis ko soxla ñu jox ko waaye ñoom de dañuy ñaan yàlla naan ko rabbana ighfir lana luñ ci teg wal ixwaanina allaziina sabaquna bil iman yàlla ñu jéggal waaye yàlla na nga jéggal it suñu mbokk yi ñu jiitu woon ci gëm yàlla te jiituñu kon lu li muy tegtale mooy yàlla junj na ne ñoom daan na ñaanal ñu fi jóge li tax yàlla wax alxuraan nag mooy day wane ne dafa am solo yonenteel Ibrahima alayhi salaam gis nañ mu wax ci suñu borom net li waxam mu ne yàlla nag ma jéggal sama wayjur waaye jéggal jullit ñëpp kañ yawma yaqumul xisaab la aya ba jeex ci sooratu Nuux ak saari bari rabbi ighfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti mu'mina lu mu ci teg wa lil mu'minina wal mu'minaat yàlla nag ma jéggal samay wayjur waaye jéggal képp koo xam ne gëm na woote bi may woote waaye jéggal jullit ñëpp góor ak jigéen kon ñeenti yi ma tudd ci alquran yëpp li muy tegtale mooy ñaanal ko fi jóge dafa am solo bu dee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu dencaan nit ba noppi day taxaw daal di ne saxaaba yi jéggalu leen ci yàlla maanaam ñaan leen yàlla mu jéggal ko
ba noppi xam le ne jëmmi ñaan la ko fi jóge day changer situation ci fam nekk ci bàmmeelam moo tax daana wax sallallahu alayhi wasallam ne nañuy sellal ñaan gi ñu ñaanal ko faatu comme bu ñu ñaanal ko faatu na sell mooy na nga jiital yéene waaye defin wa it na sell bañ a ànd ak àdduna bañ a ànd ak po bañ a ànd ak mboosuur daan wax ne na ngeen sellal ñaanu ci faatu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bu sax romb na ab bàmmeel moom sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw ab diir jàdd fàq benn bànqaas bu tooy xaaj ko teg ko ci bàmmeel bi saxaba yi ne ko lii nag mun leen bànqaas bu tooy bii xob yi dañuy sàbbal yàlla te gi ñu ko teg ci bàmmeel bi nag mooy sàbbali bànqaas yi day jëriñ ci faatu ci bàmmeel bi lislaam def na ko borom xam-xam yi xam ne kon ndeke comme que sàbbali bànqaas mooy jëriñ ci faatu ci bàmmeel waa kon ana ñaanu nit te loolu xadis bu wér la boo xam ne borom xam-xam yëpp dëpp nañ ci wér ga comme que sallallahu alayhi wasallam nag mooy romb suñu bëggal ci bàmmeelam mu koy defal intervention ba ci jël ay bànqaas di ko teg ci bàmmeel ba ak di ko ñaanal li muy tegtale mooy kon amul kenn koo xam dana faatu te du soxla ak ñaan yonent bi xamal ne saxaaba yi ne leen nit bu faatoo ñaan yi ñu ko ñaanal day nekk mbégte ca moom waaye day changer situation yi mu nekk waaye day yokk daraja gis nga fi mu toll nii dañuy wax ne ñi faatu fa ñu nekk ñi ñuy ñaanal ak ñi dul ñaanal day feeñ ci seen nekkuwaay comme ñaari nit ñu dend kër kii ak njabootam yor ko weer wu dee ñu jox ko ravitaillement jox ko xaalis bu def poosam di ko xottal ay yére di ko jox ay parfum di ko jox ay dàll li muy bégee nee na ci misaal ñaanal ko faat noonu la mel ci moom kon loolu lu am solo la tamit a bàyyi xel moo tax kon képp koo xam ne bëgg nga ñi faatu di bég ci yow waaye seen mbir di changé ñi gën a nekk ci xéewal dee la ñaanal yooyu du sax sama waxaat na ci xadis ne bokk na ci kóllëre gi dox suñu diggante ak ñi faatu di leen ñaanal ndax nit du faatu rek nga fàtte ko loolu dafa bokk ci ñàkk kóllëre taw afu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula bokk na ci kóllëre nag di faatu di ñaanal ko fi jógee loolu ala wajhi am dafa war nit ki jullit mu ñaanal jullit ñëpp fi ma nekk di ñaanal njëggal yërmande ndax kat Sëñ Tuubaa wax na ci masaalik ne is du'a yanfa'u maytan fi al-qubur wa yanfa'u al-hayya wa yujibu al-ujur nee na ñaan nit dana nekk ci bàmmeelam suñu borom nam ko mbugal ñaan tax yàlla jéggal ko dafa am ku ma sa faatu bi mu faatu bañ denc ko ci guddi gi kenn ci njabootam tëdd guddi géntu ko gis ko ci xéwal yu rëy ki faatu ne ko suñu borom jéggal na ma ci barket ñaanu diw waa ji xëy dem nett la ko benn nit ku baax